cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey mbaa yéena nga ca mu ngi ci xët bu njëkk Tribune yéenekaay Le Quotidien yéenekaay Source A yéenekaay Les Échos Vox Populi ak Walf Quotidien yéeglekaay groupe des médias bi ne gëndu Sénégalais yi daal ngir am ëllëg gu ñoŋ lii lépp nax saay di seey ne bër ci jant lii te bés bu nu yokkee kon njëgu énergie bi ci réewum Sénégal daal bu ma bett kenn la lay wax nii yéeglekaay bi ne en tout cas droit timbre yi kon daal takk nañ ko ba 1% ci bépp payor en espèce ci bépp anam maanaam ci ko gàttal taxe fépp bi daal day wéyandi lii Le Quotidien ne Ousmane Sonko daal nee na daal ci jafe-jafe dëgg la réew mi jëm ginnaaw crise bi am ci Moyen-Orient bi ak tolluwaay réewum Sénégal ginnaaw bor gu ñu fekk daal li lépp daal soobu réew mi ci jafe-jafe yoo xam ne que mën la ko nettali looloo tax voyage officiel yu ministre yi ak DG yi kay lépp la gàntal Source A yéene kaay ne bu weesoo kon bor gu diis gi ñu fi fekk ñoom nguuru Sénégal gi la njëgu hydrocarbures yi lépp yokk ci àdduna wërngal këpp laa lay wax Les Échos ne en tout cas ci yokk te njëgu hydrocarbures yi daal dañu jëm maanaam ci ko gàttal essence beeg carburant beeg gaz beeg li lépp daal boo sàgganee ci yokku la jëm ak yeneen jumtukaay yu bëri ci réew mi lee Walf Fadjri ne koy nekk wax te dee ndax liy xeeñ ci réew mi daal neexul ndax ay situation lu nem cruise daal réew mi nar a sóobu laa lay wax nii ginnaaw jafe-jafe yi am ci àdduna wërngal këpp laa lay wax yéeglekaay bi ne jamono ju premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko di fësal naan réew mi ko ci coono dëgg la jëm waxtu wu daal fonds politique yi yeeg salaire u directeur yi yeeg DG yi lii lépp tere dañu ci jamono guñ naan askanu Sénégal ñoom ñëpp nañu muñ ñoom ñi nekk ci bopp nguuru Sénégal daal seen salaire yi ak seen avantage yi kon looxu dërëm xuréewu ko ndax tey la wàll gën a ay dërëm dugg ci ay waa lii tamit ba jàmm la laas ne transporteurs yi ci réewum Sénégal door nañu grève ko amul àpp ci réew mi la ginnaaw seen ñàkk dëggoo seen digganteeg nguuru Sénégal ginnaaw waxtaan daal gunu sumboon yéeglekaay bi ne gatsa kay moom waxtu wi diggante transporteurs yi ak nguuru Sénégal Tribune yéene kaay déggoo ma ndax waxtaan guru su moon daal lépp lajj ndax déggoo amul diggante transporteur yi nguuru Sénégal looloo taxoon ba ñoom ñëpp sóob gatsa dëgg la lay wax nii Source A yéene kaay ne ñetti ponk gi daal moo tax ba transporteur yi ak nguuru Sénégal daal gindee ko amagul seen diggante mooy dem ba dëkk bi ju guddi gi contrôle routier yi ak concurrence déloyale bi kay lii daal moo doon coono dëgg kon ci transporteur yi ba waxtu wi daal déggoowuñu ak nguuru Sénégal ba tax kon ñu xàppati grève goo xam ne kon amul àpp ci réew mi la gën a tàngal gën a tengal mbir yi gën ko safal ba mu saf sap la lay wax lii ko yéene grève bi kay saf na bu noppi te niki ëllëg kon ci àllarba gi marché national kon li gars yi amal di waa front pour la défense des travailleurs ndaxte nee nañ kon daal li am ci réew mi kon duna ko bàyyi mukk muy wéyandi déedéet lii ko yéene grève transporteurs yi ci réewum Sénégal marché bi ñu jàpp ni ko ëllëg ak li amee ci daaru kaw ci réewum Sénégal li kay mooy doon pataas bu tàng jël ci loxo Diomaye ak Sonko Tribune yéene kay ne sagara yi xeeñ ka ci daaru kaw ci réewum Sénégal rawatina fii ci Ndakaaru ndax étudiants yi kon joxe nañu àpp ñaari fan nguuru Diomaye ak Sonko ngir ñu lijjanti seen mbir lu ko mooy daal lépp ñu seen muy ñuul daal ci réew mi ñoom étudiants yi yamu ca ndax nee nañ kon juróom-ñeenti fan ci weeru avril gi lée bés bu ñuul kuk la ñuy décrété ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru libération ni modification loi électorale bi Pastef kon ma ngay xaaral yoon Ousmane Sonko njiital Pastef te proposition de loi bi kon teg nañ ko ci kaw table assemblée nationale ñaari fan ci weeru avril gi ñu génn l'observateur de loi bi kay bombe législative la goo xam ne kon saa su nekk daal mën na kalaate te proposition de loi bi kon Ayib Daffé Saliou Ndione ak Ismaïla Abdoul Wane daal ñoo ko gàddu te conséquence modification article L29 ak L30 bu code électoral bi daal ginnaaw condamnation daan ñu teg ci ko Ousmane Sonko pour diffamation daal conséquence yi daal mën a doy waar enquête yéene kaay lakk gi jib kër Diomaye ak Sonko daal kan moo koy fay mënu jaaxal ndax Baye Mayoro Diop directeur de la coopération décentralisée nekk camarade promo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay jël ay kaddu yu sap dóor ko ci kaw premier ministre Ousmane Sonko yéegle kaay bi ne mbicoo mbaalew gi daal jeexagul ndax gars yi Diomaye ñu ngay dal ci kaw Sonko gars yi Sonko di wël bu di ko di dal ci kaw Diomaye yéegle kaay bi ne majorité bi kay waxtu wi kon moo xottee ko tëret la lay wax nii Cheikh Omar Antivox Populi nii ne askanu Sénégal gépp kon waajal seen bopp ndax fii ak fukki fan ak juróom ci réew mi la boo sàggalee ñun ñëpp kon daal sonde la ñuy tàll waaye déet waaye moom Cheikh Omar Anne duñu nangu mukk njëgu ceeb beeg doolu ñu ba ci suukar daal di yokk daal ci réew mi la Cheikh Omar Anne nguuru Diomaye ak Sonko ñu bëgg mbaa ñu bañ par la force doole mbaam élection locale yi kon dinañ ko amal ci 2027 gi mu leen neex mbaa mu leen naqari la Sénégal vox populi soleil national le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay woote union unité ginnaaw ndam li am ci défilé gi ci Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar l'évidence ne maire bu Notto Diobass Alioune Sarr def na kon discours wu rëy laa lay wax nii discours à haute portée symbolique ak politique ginnaaw kon bu mu wootee unité discipline ak engagement moom Alioune Sarr maire bu Notto Diobass bëgg-bëggam daal mooy samp commune modèle daal ci Sénégal ginnaaw message goo xam ne kon jagleel na ko askanu Sénégal gépp ngir mu tënk ci valeur républicaine woo askanu Notto Diobass gépp ba rawatina kon bu Sénégal ak posture politicienne bu affirmé lii lépp kon tënk ci projet Notto Diobass Smart City ci levée des couleurs yi ci barke démb Njaay bi ñuy amal kon fête de l'indépendance bi moom Alioune Sarr kon ci la prondol fësal bataaxal goo xam ne bu ñu sukkandikoo daal Sénégal mën na suqaliku ba faw la lay wax suba teel yéene kaay ne Seydina Seck moom lañu honoré kon ci diaspora
Diaspora Awards 2026 yi ginnaaw parcours gu am solo gi nga xam ne def na ko ak taxawaay gu mu amee daal ci diaspora bi lee yëgle kaay bi ne doomi Sénégal bi du Ousmane Sow ñaar fukki at ak juróom la amee mu ngay fëgg ci buntu Pape Thiaw duy tàggat gaynde Sénégal yi ginnaaw bi mu tojee Pologne dem Danemark signé fa 2030 moom doomi Sénégal yi kon ma ngay wane boppam bu baax a baax ginnaaw kon mu bokkee ci liste réserve bu Pape Thiaw bi moom gune Sénégal gi di Ousmane Sow mu ngi woon kon ci liste réserve bu Pape Thiaw ci CAN 2025 gi ñu génn waxtu yi kon ma ngay def loolu ci Danemark ngir bëgg bokk ci gaynde Sénégal yi ñuy woo ci mondial bi ñuy dëgmal ci Amérique 2026 gii turbine yéene kaay musiba dëgg kay moom ci Ouest Foire ndax benn militaire ak benn gendarme nu jàpp ñuy cambriolé bëccëg gu ndar kam laa lay wax ni mais da ngay seet loolu rek asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet xelkom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet xelkom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet xelkom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacké la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey